والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di sant yàlla bu baax ci may gim nu may nu fekk waa jotaay bi di ñaan mu nangul nu jotaay bi te defal nu ci de kaw njort ci daraja yi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda. ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci buntub julli, yaakaar naa wax nañ ci lu bare bari jeexal nañ ko sax, waaye dafa am ay xeeti masala yoo xam ni xëy na nun wuute nañ ci ak ñeneen ñi, yooyu nag dama ci taxawoon keroog yenn ci ñoom mu du mel ne saddlu bi ñuy def wàcc gi ñu wàcc suñu loxo bu ñuy julli ak lu mel ne nodd bu ñuy nodd ñu dañuy wax allahu akbar rek dem ci ashhadu an la ilaha illallah te duñ def comme ni ko ñeneen ñi defee di wax allahu akbar ñeenti yoon. te insha allah dinañ dikkaat ci yeneen ñaar wala benn bopp muy lu mel ne suñu jàkka yi léeg-léeg nga gis ñu denc fa genn kilifa, yaa am ñoo xam ne ñoo xam ne jàkka joo xam ne denc nañ fa ab xabru nekk na fa, jàkka jooju julli bi dafa xaraam, am na ñuy wax loolu nag ginnaaw yooyu yëpp ñun dañ koy def danañ ci leeral suñu kam kattan dañ xam ne li ñuy def am na fu mu tegu rek, loolu rek lañ jublu. waxoon naa ne lislaam moom saa yoo xamee nit ki li muy def teg na ko benn dalil bi lu mu doyee di rek ñu ngi ci njub ndax yow c'est de addila yi nga am tegtal yi nga am jàpp yi nga jàpp ne dëgër na itam weesuwut yott ba léegi. xadis buñ la wax ne la wér na itam wér ga weesuwut yott, ndax dañoo jëfandikoo tegtal ak nattukaay yi ñuy natte xadis bu wér rek ba nu jaar na ci ba jàll kon jàpp nañ ne wér na, waaye loolu tekkiwut ne léegi fi ne xadis boobee fi ne mën naa bañ a wér fi ne ci misaal. moo tax moom xadis moom noonu la demee. léegi nag yow boo ci góorgóorloo boo xam ne lii moom mooy li gën a wér ci yow rek boo ca sukkandikoo di def baax na. li bon nag mooy nga jàpp ne ñi ci des la ñuy def teguut fenn baaxul rek di diggante loolu moom kooku gis mu ko def jàppal ni kooka benn xamul wala boo yëwwul daal maanaam bu dee borom xam-xam yi yëwwul xam-xam léegi maanaam nit keneen di def leneen am fu mu ko teg nga di ko ci diggal loolu borom xam-xam du ko def wax dëgg yàlla. bu ko dee nun it mu leeral ne nun li tax ñu jëfandikoo malikiya mooy sëñ bi dana koo digaloon Cheikh Ahmadou Bamba bi mu jógee ci géej gi wax nañ ne ñu ngi ci majmaa bu mag bi dañ ko mosoon dañ ko tàmbaloon roy ci bismillahi rahmaani rahim daa mu jëndi ko ubbi ko ci buy julli farata mu di ko tàmbalee. te loolu xam nga bokkut ak maliki leeraloon naa ko ci jotaay ba weesu biñ ko ci tàmbalee roy nag mu ne leen na ngeen yem ci malik alaykumu bil malikiya fa innaha mutahharatun munawwara, mooy na ngeen yem ci malik. ab leetar la boo xam ne ko bind wax ne lu ngeen gis ma koy def te mu wuteeg li nekk ci téere yi maliki yi na ngeen def la nekk ci téere maliki yi te bañ ma ci roy, ndax man am naa jagle yoo xam ni war leen ma cee fekk. moo tax mu yem loon foofu. waaye lu mel ne sadlu bi moom sëñ moom sadlu la daa def mooy wàcc loxo waaw bismillahi rahmaani rahiim daal laa xam loo xam ni wute na ci maliki yi te loolu ginnaaw bi jógee ci géej gi la ko def te xëy na mbiram la diggam ak borom ak digganteem ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak lu ne demee te moo digal itam ne buñ ko ci roy nan yem ci li wér rek ci wàllu. bu ko dee imaam Malik itam xam ni leeral naa ba tey ne moom moo dëkkoon Madina al Munawwara ngir yi nga xam ne ñoo fi des fi ne nii mën nañ cee tudd ngirum Saafi'iyya ak Hanbaliyya ak Abu Hanifa moo jiite li ñuy wax madrasatu ahli ra'yi, dégg nga ca Iraq, dégg nga moom moo doon madrasa boobu xam nga dafa am lu ñu tuddee madrasatu ahli ra'yi ak madrasatu ahli hadis. Malik nag mën nañ ne moo doon maanaam moo doon li ñuy wax madrasatu ahli hadis nga xam ne ñoom ñoo féete woon maanaam Madina Munawwara. Imam Malik loolu tekkiwul ne Abu Hanifa madrasa ngiram dafa tegu ci xalaat déedéet
noonu rek waaye tekkiwul ni loolu yu la tege ñu bari dañ ci jum foofee dafa am ay saxaaba yu fa nekkoon te Iraq ak Kuufa ak yu ko féete foofee te mooy taaliba yi Abdullah ibn Mas'ud ku mel ne Alqamatu ibnu Qays an-Naqa'i ak Masruq ibnu al-Ajda' al-Hamadani ak Ibrahim ibnu Zayd an-Naqa'i ak Sa'id ibnu Jubayr ñooñi lañ fa daa jàngale loolu la Abu Hanifa dajale def ko ngir loolu la dajale def ko ngir dégg nga loolu mooy mazhabu ahli ra'yi waaw ndax seen nattukaay dafa moo tax ñu leen tudde noonu Malik itam moom ay taalibe yi Abdullah ibn Umar Seydina Abdullah ibn Umar lam doon jàngale ca Madina Munawwara ak gox yooyu te taalibe bi ya fa nekkoon ku mel ne Sa'id ibn al-Musayyib al-Makhzumi ak Urwatu ibn Zubayr ak Salim ibn Umar ak Souleymane ibn Yasar Nafi' mawla ibn Umar ñooñu lañ fa jàngale moom la Malik def daje def ko mu su ko defee nag Malik mooy sëriñu Saafi yi seen ginnaaw la ñëw Saafi yi mooy sëriñu Ahmad ibn Hanbal mooy mën nañ ne mooy sëriñu Bukhari ndax moo ko mag jiitu ko ci mbir mi Bukhari daanaka dem di ko jox cër yu kawe dégg nga Bukhari kon seen ginnaaw ñoom la ñu natt xadis ñoom Bukhari moom Muslim ñoo xaw a kii yaakaar na moom ak Muslim sax nag Muslim ibn Hajjaj Muhammad ibn Ismail al Bukhari seen ginnaaw lañu jëlee ñëwaay Abu Dawud as-Sijistani ak Muhammad ibn Isa Tirmidhi ak an-Nasa'i ak Ibn Maaja ñu jëlee kon ñooñu seen ginnaaw la Malik moo leen jiitu ñoom ñëpp léegi Malik nag ñun boo gisee ñu wuteeg ñenn ci yu bare mais Malik xadis dafa moom li mu jiitaloon ci ay nattukaayam mooy alxuraan lépp loo xam ne ayab alxuraan ñëw na ci loolu day wax ne moo jiitu na alxuraan lépp ci tawaatur lañ ko nettali moom amul ci kaw ne na koy yàlla wàccee ci yonente ba noonu la fi dese ba léegi nii luñ fekkul ci alxuraan mu jëlee ko ci xadis waaye xadis bi nag day aaji ñu gëstu ko ba xam wér naa wérut xadis yooyu nag su dee xadis boo xam ne mutawaatir la moom lay jiital ci lépp waaye nag bu fekkee ne waa Madina la ñuy def wuute naag xadis day jàpp li waa Madina yi def bàyyi xadis ba waxoon naag keroog ndax waa Madina ñi nga xam dañ faa ne seeni baay nekk fa seeni maam nekkoon fa di fekkoon fa saxaaba yi jële ci yonente ba la yonente bu mujj def rek loolu la fi bàyyi misal na ne yonente bi daan def ay mbir ba mu yàgg mu bàyyi ko wala xadis am ba mu yàgg xadis bi am bu ko nasxu bu ko folli léegi nag lañ mujj def loolu moo fay des mooy bismillahi rahmaani rahim bii ñu def nii nga xam ne Malik fi ñu ko teg mooy jàkka ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jiite na ko ba bàyyi te mos a tàmbalee bismillahi rahmaani rahim Seydina Aboubacar jiite fa bàyyi mos a tàmbalee bismillahi rahmaani rahim mosuñu ko dégg Seydina Omar mos jiite fa ba tey mosu ko wax ci kaw Seydina Ousmane noonu ñu ne nag loola kon te waa Madina yëpp di kon ne ci loolu ñu ne loolu kon dara gën a ko wóor am ñaan da koy wax ci suufa nangam yooyu yëpp lu mën a xew ñoom ginnaaw mosuñ ko dégg kenn tàmbale ko ci ñoom rek ñoom loolu mooy seen mazhab waa Madina loolu nag moom la ñuy jiital ci xadis boo xam ne wér na dégg nga beneen xadis ndax loolu fi ne day amee darajey xadis mutawaatir lay taxawee moom la jiital boog ci xadis ahad ndax xadis yi ci nekk xadis mutawaatir yu néew a néew la waxoon leeraloon naa yaakaar na tawaatur ak li ñuy wax xadisu ahad ci jotaay ya weesu tawaatur mooy loo xam ne moom amul sikk nga xam ne tey ay junni nit comme ni nga ko xam ne ni ma ko daa misaal bu mel ne Sëñ Abdourahmane masalan jëlee ci Cheikh Abdoul Khoudous masalan mu jëlee ci borom daal moo mu jëlee Sëñ Tuubaa silsile boobu man wér na ci man ndax xam naa ñi ci ne Cheikh Abdourahmane xam naa ko ragal xam naa Cheikh Abdoul Khoudous xam naa borom daal moo te xam naa sëñ bu mag ba mu jóge yaa ngi dégg léegi nag silsile boobu boo ci amee téeméeri silsile yu mel noonu lay doog a tudd tawaatur waaye fi ne bu dee benn silsile boobu rek fi ne génnagul xadisu ahad mooy génnagul njort mën naa wér waaye mën naa bañ a wér itam yaa ngi dégg léegi nag moo tax tawaatur bëriwul ci xadis yi ci bëri xadisu ahad léegi nag Maalik kon amalu ahli Madina la jiitoon ci xadis dégg nga ahad ginnaaw nag bu fekkut ci yooyu yëpp mu doog a jël ijma wala xawlu sahabi wala qiyaas muy dem rek léegi nag keroog kon fañ taxawoon rek mooy ci wàllu sadlu leeral laa naa ne noonu moom la ñuy def ndax moo gën a wér ci fiqhu Malik gi fi mu ko teg ñaari mbir rek la ñaari mbir la donte nag ñett li nañ jële ci Malik yeneen i wax dinaa ci ñëw insha allahu taala waaye bii moo ci gën a wér moom la Ibnu Qasim nettali te imaamu Nawawi loolu la saxal ci sarxu Muslim Sahih Muslim mais moo gën a wér ci ngirum Malik ndax moom la Ibnu Qasim nettali
même ñi nga xam ne am nañ ci tablu sax comme Ibn Rushd ak ñeneen ñi mel ne moom ci biir ngir mi saxal nañ ne lii moo gën a wér ci Maalik lu mel ne ku mel ne ibnu Hazm itam az-Zahiri ba tey loolu la saxal maanaam borom ngir la woon mi nga kon loolu mooy li gën a wér mooy Maalik moom li gën a wér ci moom mooy lii Ibnu Xaasim wax ne mooy dafa wax ne noonu waa Madina xamuñu yëkkati loxo ci biir julli di ko tegal loolu xamuñu ko bu dee naafila nag bu yàggee bu la neexee def ko ngir sukkandikoo ko ngir bañ a am ngir nga am dëgg loolu la Maalik wax léegi nag loolu ñaar lañ ci tegtaloo ñaar mooy suñu tegtal ci loolu dañu rek dalil ñi keroog nag leeral la naa ne xabdu moom am na jafe-jafe bu rëy ndax xadis yi bari na ci waaye benn xadis bu ci wér ñu nettali ko jëlee ko ca ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amu ci indi war naa ci xadis yu bari wax sikk yi ne waaye waxoon naa ne itam xadis yooyu la muy bari na baraay boo xam ne bu dajaloo mën naa am tuuti kàttan goo xam ne ku ko jëfee mën nga am tegtal waaye bul dinga ñi ko defu dal nun nag kon bu dee noonu ci waa Malik benn tegandaay bi mooy xamalu ahli Madina bi mu waxoon léegi waaw Malik ibnu Anas radiyallahu anhu wa ardaahu dégg nga fu mu ko teg mooy ne amalu ahli Madina dégg nga amalu ahli Madina boobu nag dara gënu koo dëgër waxoon naa itam borom ngir yu bare bari itam fekk nañ ko ci loolu te ñooñu mënuñoo maase ñàkk ay tegtal comme Sufyaanu Thawri waxoon naa ba al-Awzaa'i taxyiir la ci wax ak kan Lays ibnu Sa'd dégg nga ñooñu dinaa ko limaat léegi waaye limaat naa ci yu bare bari ñoo xam ne mooy ngiru taabi'un yu bare bari Sa'iid ibnu Musayyib ak Ataa ibnu Abi Rabaax ak ñeneen waa Madina ñoom ñëpp mooy seen ngir ñoom loolu la ñu saddu bu ko defee nag kon tegtal bi ci jëkk mooy amalu ahli Madina mooy waa Madina Maalik da leen gis ne loolu lañ daa def dégg nga léegi bu dee ci wàllu xadis moom am nañ benn xadis boo xam ne xadis bu wér la te mooy xadisu Abi Hamid Saaidi bi nga xam ne ay riwaayaat yu bëree bëri ba moo ci ne nga xam ne dafa taxaw ci karam lu mat fukki saxaaba wax leen ne leen maa leen gën a xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa jullee ñu ne ko yow de ëppoon woon looy nekk fi moom kon léegi waxal ñu di ko déglu nga xam ne loolu kooku examen lañ doon def ci moom mais dafa taxaw di leen wan nga xam ne buñ juumoon benn juum rek ñu wax ko mu tàmbali di leen wax ne leen kaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ida qaama ila salaati rafa'a yadayhi xatta yuxaadi bihima mankibayhi summa yukabbira xatta yuqarra kullu udwin minhu fi mawdi'ihi mu'tadilan riwaay bi mooy riwaayatu Bayhaqi ci riwaay yu guddi yi la bokk mooy fa mu tàmbalee mooy dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaa taxaw di julli day yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ay mbaggam dégg nga mu daal di kàbbar delloo nag cër yëpp cër bu ne bërëbam te xam nañ ne bërëbu loxo du fii bërëbu loxo fii la loolu mooy tegtal bi ci gën a dëggal xadis boobu xadis bu wér la Buxaari nettali na ko gàttal bi la ñu dégg nga ñeneen ñi nettali nañ ko lu mel ne imaam Ahmad nettali na ko nettali na riwaaya bu gudd bi Abu Dawud nettali na bu gudd bi Tirmisi moom i nettali na ko ci sifatu salaati wax ne xasanun saxiix maanaam ñëpp dëppoo ci ne ci xadis bu amul sikk moom Ibnu Xibbaan nettali na ko ci ay turuq yu wuute Ibnu Xuzaymata moom i nettali na ko ci saxiixam baabul i'tidaal fi ruku' Bayhaqi moom laa indi riwaayam bi léegi ak yeneen ak yeneen al Muntaqa libnil Jaaruud ak ñeneen ak yeneen bu ko defee foofu kon ginnaaw ñu ëpp ci saxaaba yi te Abu Hurayra ma ngi ca woon ci ñi ko fekke woon te ci ñi nettali xadiis xabiira bokk Sahl ibnu Sahl Saaidi ma nga fa woon te moom moo nettali xadiisu Maalik bi ci ñu wax ne kaana naas yu'maruuna boobu ma waxoon léegi nga xam ne xadiisu xabd bi nekk ci Muwatta boobu kii ko nettali te ñu ngi fa woon Abu Usayd Saaidi Abu Qataada al-Xaaris ibnu Rub'i Muhammad ibnu Maslama ñu ñëpp ñu ngi fa woon mu leen di wan ni yonente bi julloo te moom ne leen yonente bi masa kàbbar ba noppi day delloo cër yëpp benn bu ne bërëbam dégg nga kon ginnaaw fukki yi ñu ngi fi loolu day wane ne kon ñoom dëggal gi ñu ko dëggal rek wane na ne kon lii mooy li mujj li yonente bi mujj def xëy na yonente bi daana defale xëy na danaa ko wax léeg-léeg waaye lii kon moo mujj dégg nga loolu day wane itam ne xadis bi day dëgër bi gën a day jox doole lool xadis bi ndax ñëpp fekk nañ ko te dëggal nañ ko dégg nga nekk noonu itam xadis bi da cee wax mbooleem farata yi wax mbooleem sunna yi wax manduub itam dafa détaillé xadis bu gudd la dafa détaillé inna farata yi indi sunna yi indi manduub yi te tudd ci xabdu dégg nga loolu kon day wane ne te ñoom waxuñu ko ne
yow am nga foo juume wala jaawale nga wala déet loolu lépp day tegtal ne kon te ñoom foofu dañ ko doon natt jox ko xool bu juumoon dañ ñu wax ko loolu lépp day tegtal ne kon maanaam lii mooy li mujj li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppee ñoom ñëpp dañ ne ko sadaqta kaana hakaza kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yusalli loolu lañ ko wax ñii nga la yonent bi daal jullee dégg nga beneen tegtal bi ci niñ mën a jàngate ci biir xadis boobu mooy maanaam ni ma ko waxee ginnaaw cër bu ne daa xam daa dellu ci bërëbam ah bërëbu loxo moom du kaw dënn bi loolu moom ku xam na ko mi ngoog am na yeneen yàlla ma ne su ta wax it ne xadis bi day xadis am boo xam ne yee ko tax si sa loolu ba tey mënee su ko wax ndax bii da cee lim mboolem farata yeeg sunna yeeg daa détaillé te bu kuy détaillé xam nga du bàyyi dara bu fekkoon détaillé wul ñu mën ne tey am daa wax rek yi ëpp solo xadisu xam bi na ñëw détaillé moom la te loolu amu ci bu ko defee itam ni ma ko waxee léegi ñi ko fekke woon ci saxaaba yi mooy ñi nekk li xadisu xab yi rek te ñoom kenn waxu ko ci ne jaawale nga wala juum nga wala def wala nangam ak nangam dégg nga mi nga kon loolu daal loolu lépp bu àndalee moom day tegtale li Maalik wax ci Mudawwana la ko wax te Ibnul Qasim nag li ko ñu wax ne la arifu dalika mooy qabd fil farida la arifu dalika fil farida dégg nga Ibnu Rushd dafa da ko tekkee ne la arifu dalika fil faridati ay la arifuhu min sunnaniha wala min mustahabatiha wala tekk mooy xawma ko ñun ci waa Madina daal xamuñu ne loolu bu ko ci liñ xam mooy ni ñuy julleeg nu suñ bàyyi daa julleeg suñu maam yi ba ci yonente wa daal liñ fekke loolu xamuñu ko noonu doon def noonu ci farata bu dee naafila nag walakin fi nawaafil ida taala al qiyam fala ba'sa bi dalik loolu Maalik wax yu'inu bihi ala nafsihi nga xam da nga koy dimbali ko bu fekkee nga naafila ku gudd mën nga koo def dëgërloo ko ñu mu dégg seen vraiment di wax lu bari war naan loolu moom seetlu na ne maanaam lu ci am la tey boo taxawee taxaw bu yàgg te mën ngaa dem ba nar a sonn waaye boo defee nii am la ngir ak dëgër mu ngoog imaamul Awzaa'i loolu la ci wax ba tey xadis boobu it ni ma ko waxee day tegtal li imaam Awzaa'i wax ne li tax ñu digal leen ñuy sukkandiku ak buñ demee ba mu yàgg ñu mën a sukkandiku mooy ishfaaqan alayhim li annahum kaanu yutiluuna al qiyaam maanaam ñoom dañ daa taxawaay yàgg ci julli am na ñoo xam ne daa nekk lu guddi gépp moo tax ñu may leen ñu dëgër lu tuuti am na ñoo xam ne daanañ taxaw ba seeni tànk di génne deret te loolu boo taxawee bàyyi sa cër yëpp nag loolu man da ngay gën a sonn boo kenn mën a laa xaw a amal ak dëgër tuuti mi nga ko xadis boobu itam am na yeneen xadis yoo xam ne da koy gën a dëgëral lu mel ne xadisu waa ji nga xam ne dafa julli gu baaxul yonte bi ne ko julli waatal da ko yonte bi di jàngal julli leerlu ci leeral na ko farata yaag sunna yaag yañ sopp yëpp ci julli waaye tudd ci mbiru xam dégg nga te loolu xadis boobu niñ ko xam ne siiw na loolu moo nekk ci Buxaari ak feneen ak feneen ak ci feneen fu bare nekk noonu itam am na yeneen xadis yoo xam ne danaay wax ne mën nañ koo tegtaloo noonu wala boog li ñuy wax sardu danañ ko tegtaloo waaye xadis yooyu am na ay sikk yoo xam ne mooy yi ma doon wax ci xadis a xab yi rek mel ne xadis bi imaamu Tabaraani nekk li ci al Mu'jamul Kabir ne kii ko nekk li mooy Abdullahi ibnu Ahmad ibnu Hanbal moo wax ne Saadiq ibnu Abdullahi moo nekk li ne at-Tirmisi moo nekk li ne Mahbub ibnu al-Hasan al-Qurashi moo nekk li jële ci al-Xasib ibnu Jahdar mu jële ci Nu'man ibnu Nu'aym mu jële ci Abdurahman ibnu Ghunay mu jële ci Sayyidina Muaz ibnu Jabal mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida qaama ila salaati rafa'a yadayhi qibala udunayhi fa ida kabbara arsalahuma thumma sakata waaw mu ne Yonent bi mosaa di julli day yëkkati loxoom ba mu tolloog noppam nee na bu noppee nag arsalahuma mooy mu boyal loxo yi mu sànni ko mu wàcc mu ne tekk ab diir dooga nag am la jàng tekk yooyu ak xadis yi koy tegtale moo tax ñenn ñu wax ne foofu bismillahi rahmaani rahiim da ko da wax suuf wa rubbama ra'aytuhu yad'u yaminahu ala yasaarihi loolu la ci teg ba xadis ba dem loolu am nañu koy dëgërloo ci tegtali sadal yi waaye boobu itam xadis bu mënees na koo jàpp ndax Mahbub ibn al-Hasan ki ñuy wax Yaxya ibnu Mu'in wax na ne siqa la am ñoo xam ne moom lañ ci wax di ko cikk ak ku mel ne Jahdar mi ma ci tudd nii Jahdar Xasib ibnu Jahdar boobu wax nañ am nañ wax yu ci am waaye lu mën a xaw rek xeyru muttaham
maanaam amul tuuma ju wér duñ ko mën a ju mën a du dëgër maanaam xadis bi lu mën a xew moo gën a dëgër xadis sa xabdu yu ma sarat moo tax yi keroog indi mu ko ndax yeneen yi nga xam ne moom la ñu teg loolu noonu daanaka lu mel noonu rek da ci am ba tey xadis bi nga xam ne moom la ñuy wax ci xabdu mën naa dëgëral xadis sadlu fi ne mooy xadisu Abu Xaasim boobu noonu moom ma indoon keroog te moo nekk ci Muwatta Maalik ak Saxiix Buxaari te mu wax ne ñu jële ko Sahl ibnu Saad radiyallahu anhu mu ne kaana naasu yu'maruuna an yadaa rajulu yadahu al-yumna ala diraa'ihi al-yusra fi salaati mu ne daanañ digal nit ñi ñu jël seen loxo ndeyjoor di ko teg ci kaw seen loxo càmmoñ Abu Xaasim wax ne laa a'lamuhu illa yanmi dalika ila nabi Ismaïl wax ca ne yunma la ñuy wax yunma dalika ila nabi mooy loolu Sahl xëy na da ca jógle yonente bi moo laa digle xëy na am ñu ne rek moom daanañ digle waaye xamuñu ko laa digle maanaam xadis bi amul dégg nga maanaam ittisaal amu ci dégg nga xadis boobu nag ginnaaw nit ñi yonente bi danoon sallu kama ra'aytumuni usalli julli leen ni ngeen ma gisee ma julli yéen bu leen jéem a laaj bu leen jéem a jàng amul ay téere yu ñu daa jàngale ci julli yonente bi daanaka ni ngeen ma gisee ma julli def leen noonu bu fekkee daa leen dem di digal nit ñi ñuy def loolu moo ne xamal ne kon loolu benn ginnaaw yonente bi la war a doon wala ñoom boog mosuñoo gis yonente bi waaye yonente bi ginnaaw mi ngi fi kay loolu ajiwut ñu koy digal nit ñi xam nga xam yonente bi fekkee mi ngi fi ñu taxaw ci ginnaawam di julli loolu ajiwut ku ñu diglaat feneen ndax na muy def rek la ñuy def la in na ñu leen di digal loolu mën naa moo ñenn ñi lu mel ne Cheikh yi ni ñuy tooñee wax ne jamono buur yi ñoom ñoo ko doon diglee ngir ne ñu bari ci dégg nga xulafaaw yi dañ leen rey ak ci jàkka yi ci ay paak te paak ki wàccee loo xam ni mën naa génn ci poosam ndànk paak ñu ne def leen nii nga xam ne bala nga loolu lañ dañu bay dugal sa loxo gars yi gisee ñu jàppale génn la ci jàkka ji ndax doo mën a rey kenn ndax xulafaaw yu bare bare ci jàkka ji bi ñuy jiite ci kanam sàpp si dañu dul ay paak ak ay jees waaw loolu nag moom man du ma ko saxal waaye li ma bëgg a xam mooy yii mooy suñu tegtal rek yii mooy suñuy tegtal keroog leeral naa yu bare bari ci xabdu ñoom ni ñuy tuumaale di wax ne ñoom seen tegtal yi waxoon naa ci lu bari loo xam ne jërut delluwaat yaakaar naa jërut delluwaat kon loolu moo ci ëpp solo li ci ëpp solo daal mooy moom imaamu Malik radiyallahu anhu net leen nañ jële ci moom ñeenti wax bu njëkk bi mooy waxi ibnu Qasim bi te mooy ci farata dañ ko cee sib waaye naafila dagan na ci sart bu fekkee ne naafila gi daa yàgg ibnu Qasim boobu riwaaye bu mi ngi ci Mudawwana dégg nga li ëpp ci nit ci jamonoonteeg Malik ak kilifay ngir mi riwaaye boobu lañ jàpp mooy jumhuru maliki loolu lañ jàpp li ñuy wax illis ci fatawa mi wax na ne ñeenti wax moo nekk ci ngiru Malik yoo xam ne ibnu Arafata leeral na ko waaye la ca gën a siiw mooy alladi alayhi aktharu ashaabihi riwayatu ibnu Qasim anhu fi mudawanati dégg nga alkaraha la ca gën a siiw te li ëpp ci waa Maliki nekk ci mooy li ibnu Qasim nekk la jële ci Malik loolu ba tey dañ ci tegtaloo ne Malik kon loolu la fekk waa dëkk ba jële ko seeni baay ñu jële ko seeni maam ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lañ daa def ñun dem foofee la mujjee nekk fa la mujjee jullee la mu fa daa def nag ba ñooña dégg nga roye ko ci saxaaba yi taabi'un roye ko ci taabi'un roye ko ci ñoom ba Malik ñëw fekk ko fa loolu la saxal nekk noonu itam ibnu Abdul Bar az-Zarqaani nettali na jële ci ibnu Abdul Bar toxal na bokk waxi ibnu Abdul Bar ñu wax ne ibnu Abdul Bar moo nettaliwaat ne rawaa ibnu Qasim an Malik al irsal wa saara ilayhi aktharu ashaabihi mooy ashaabi Malik ibnu Abdul Bar loolu maanaam li ma bëgg wax mooy li ëpp ci borom xam yi yoon jullit ñi ibnu Abdul Bar rek ba ci imaamu Nawawi ñeneen ñoom ñëpp imaamu Nawawi ci sarxu Sahih Muslim loolu la ci wax dafa wax ne riwaayataani moo am ci mbirum Malik benn bi sablu lay xabdu lay tegtale waaye ba ca des te moo gën a siiw dégg nga mooy riwaayatu jumhuri ashaabihi noonu la ko waxee wa hiya al ashhar imam wa hiya mazhabu Lays ibn Sa'd te mooy irsaal wa saanir yursiluhuma wala yadahu ihdahuma ala al uxra wa hadihi riwaayatu jumhuri ashaabihi noonu la
Nawawi imaamu Nawawi noonu la wax sarh Sahih Muslim kon li Ibnu Xaasim nag li wax ne noonu la Malik daa def loolu mooy li gën a siiw moom ci mazhab bi loolu moom mboolem borom xam-xam yi ci biir ndiir mi ak ya ca feneen noonu lañ ko saxale ba ci ku mel ne Shawkaani masalan ci Naylul Awtaar loolu la wax dafa wax ne Ibnu Xaasim moom it naqala al irsaala loolu la jublu naqala an malikin aw naqalahu an malikin noonu la ko wa hiya riwayatu jumhuri ashaabihi wa hiya al mashhuratu indahu noonu la ko borom Naylul Awtaar muy Shawkaani waxee kon loolu lépp day tegtale ne li ëpp ci ngirum Malik moom loolu lañ jàpp ndax la Malik loolu la jàppoon loolu moo wér ci mu dawoon am na yeneen i wax na yuñ ci wax ci ngir mi am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne xabdu dañ koo rafetlu rek ci farata ak ci naafila yëpp te loolu mooy riwaayatu Mutrif ak Ibnul Majashun ñoom ñaar boo demee ci xaasiyatu al Banaani ak al Muntaqa yooyu yëpp di nga ko fekk am na yeneen wax itam ci biir ngir mi mooy bu la neexee xabdu bu la neexee bàyyi loolu it Ashhab moo ko neef ak Ibnu Naafi masalan dégg nga loolu mooy waxi Ashhab kama fi xaasiyatil Banaani mooy xawlu Ibnu Abdul Bari itam kama fi Istizkaar wal Kaafi Ibnu Abdul Bari loolu la wax beneen wax ji itam mooy nag moom jëmmi xabdu moom dañ ko aaye ci boobu maanaam dañ ko aaye boobu bokk ci ñi aaye nga xam dañ ko tere moom waroo koo def moom loolu mooy riwaayatul Iraaqi yi ne dégg nga ndax ñoom dañuy wax ne jëf jooy jëf xabdu jëf la mooy tegalee loxo yooyu loolu jëf la te jëf jooy jëf dafa war a aaje mu am tegtal boor ginnaaw amu ko nag loolu moo tax xaraam loolu nañ ko dëg ci ak ci xaraam ko léegi wax la ci biir mazhab bi waaye yooyu yëpp nag wax jooju la ma njëkk a wax moo gën a siiw mooy dañ ko sib rek ci naafila ci farata te mooy riwaayatu Ibnu al Qasim boobu ma wax ni léegi nag foofu moom yaakaar na mën nañoo taxaw foofu mën nañu yeex yem ci wax ni mu waxee imaamu Nawawi noonu mu waxee ne Lays ibnu Sa'd borom ngir la woon kenn xam na ko muhaddis bu mag waaw dégg nga moom loolu mooy ngiram dégg nga ak ku mel ne Sufyaanu Sawri itam leeraloon naa ne loolu mooy mazhabam waxoon naa ne itam imaamul Awzaa'i itam loolu mooy mazhabam moom taxyiir la ci wax bu la neexee def bu la neexee bàyyi dégg nga ba ci boo demee ci téere bi ñu tuddee Awjazul Masaalik ala Muwatta Maalik borom téere ba wax na ne Ibnul Munzir daana wax ne Abdullah ibn Zubayr loolu mooy mazhabam Alxasanul Basri loolu mooy mazhabam mooy sat lu wàcce loxo comme ni ñuy def rek Ibnu Sirin loolu mooy noonu la def loolu moo doon mazhabam Lays ibnu Sa'd noonu Awzaa'i noonu moom taxyiir la ci wax ba tey itam Ibnul Munzir maanaam Qurtubi ci tafsiru Qurtubi itam ci suuratu Kawsar askan na ci satlu ci Ibnul Munzir ak Xasanul Basri ak Ibrahim an-Naxa'i ba tey Ibrahim Naxa'i ñu nga ko kon daal loolu mooy tegtal yi nga xam ne dama ci bëggoon del si waat ngir mu gàtt ñu indi ko ma leeral ni itam foofu lay jeexal xëy na ci loolu mooy imaamu Malik ñett li ab xadis ci mu watta tekkul ne loolu mooy mazhabam ñu bari dañ ci jaawale ci loolu ñu naan Malik dañ jël mu watta def ko muy fekk mu watta Malik da ci doon dajale ay xadis rek su mu ne ci wàllu booy julli xam am na ñoo xam ne buñ ne allahu akbar kabar bu njëkk bi nun moom rek lañuy wax ci kaw fi ne booy siggi noonu dañuy waxaat foofu allahu akbar noonu waaye yeneen mazhab yi Shaafi'i ak te loolu am na xadis yu bëri Malik nett na juróom benn xadis ci Muwatta yoo xam ni maanaam yeneen i kàbbar nga koy kàbbar ci te teewul loolu fi ne moom dafa jàpp ne xadis yi yëpp benn wér dafa am dox moo tax jëfandikoo ko ci fekk foofu moom dajoon dajale ay xadis rek mais yëpp yonent bi wax nañu moo ko wax ah ya nga xam ne nag wérul ci moom wala gis na lu ko gën a wér mu jàpp la gën a wér def ko muy xam di ko jaamu yàlla seen mu ne mu baax ne tey xunóot nettali na ci Muwatta ne Abdullah ibn Umar daw ko def loolu rek la ci nettali te waxu ci defu ci taxaliq defu waxu ci leneen te moom loolu fi ne loolu du mazhabam Maalik ne day xunóot ñun nag gis nga ci li fajar dañuy xunóot am na ñoo xam ne dañ ko aaye fi ne masalan ci julli muy dem rek su ne tey bu fekkee ne imaam bi leen di jiite dafay toog Maalik it na ci xadis boo xam day wane ne ñëpp dañu war a toog li moom te loolu fi ne boo ko jullee ci fiqhu Maalik fi ne ne ko amoo julli te it na xadis boo xam nga ci Muwatta Maalik moo tax
mu waxtaan da ci doon dajale rek ay xadis nii dégg nga waaye defu ko muy xam moom lañ la ci mu dawana ak yu mel ne moom ci ngir mi kon loolu mën nañoo taxaw foofu ci loolu ma xam ne leen itam mooy man jàpp naa ne ab murit it mën naa def xabdu danañ gis koo xam ne murit la ba pare nekk def xabdu loolu dara nekku ci ndax ginnaaw am ne ci biir ngir mi ñu ko wax rek kooku génn gud wax sëñ bi masalan génn gud mi maanaam aleykum bil maalikee sëñ bi li mu digal mooy ngeen yem ci ngirum maalik léegi nag koo gis muy xabdu jàppal ne wax jooju daa gën a dëgër ci moom ci te waaye murit teewu ko nekk murit waaw murit day am ñoo xam ne nag dañ ci ëppal dal waaye ju xabdu rek yow mën nañ laa sax noonu dañ jàpp yow doo murit fekk xabdu fekkul doo murit man gis naa ñu bari bari ñoo xam ne ay salaf yi lañu woon ginnaaw bi ñu ñëw doonaat murit bi ñëwee seen njëlbeen dañuy xabdu ndax ba léegi loolu moo gën a dëgër ci ñoom loolu dañ ko war a nangul bu wér bàyyi leen ci xam ne loolu mooy kii ba keroog ñu am xanaa ñu am xel mu dal ci suñu tegtal yi ñu am nii ba ba def leen def seet ma nga wax moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la waaw maanaam léeg-léeg noonu murid bi dafa am yoo xam ne ñu koy rëyal te rëyu àggul ci loolu fiq lépp lu ak ci fiq ni boo dem koo gis murid boo gis muy tàmbalee bismillah rahmaan rahim loolu ba tey du sukk su rëy ndax mi ngi ci biir mazhab bi te xëy na loolu sëñ bi wax nañu sax daana ko def wala yooyu jërta noonu kenn waaye léegi du dañu réel yoo xam ne li ma benn wax bu yëgg ne ma yow jàmmal ba waaye sa mbax na mi ngi sol ñoo xam ne xam ne ñoo xam ne mbaxana yi boo ko solee jàpp ne yow moom doo murid fekk mbaxana sëñ bi wax ci nee joxal alxaaj di fa jàngale teggi tudd ci affaire mbaxana ak sin mi ko yooyu noonu waaye ci maa ñëw nga xam ne léeg dañu réel yoo xam ne aggut ci foofu mbaxana mooy mbubbum bopp rek ñi nga xam ne kawas mooy mbubbu tànk silmi gi moom baax na ngir ginnaaw mu julli murid yi jàpp nañ ko war na waaye nag koo gis ci bërëb masalan suñu ko rek bu jàpp ne kooku masalan du murid wala boog baaxul wala boog sax amul taalibe loolu nag moo am ci masala mii nii